Mantoulaye Thioub Ndoye. dikkati naa réew mi day mi ngi nii ak i loowi tojam ak i jafe-jafeem les échos yéene kaay ne ma tey laa leen di dikkaatal nag ci faatu Iba Thiam gi waaye tam la nga xam ne am na ca procès ba ñoom weddi wuñu woon nangu woon nañu bañ leen jàppee waaye nag seeni déclaration dafa daal di wuute ku ci nekk la nga wax bokkul ak la sa moroom wax ku ci nekk nag di tam sa moroom di ko jiiñ na yaa def man defuma Dame Amar ak ñëpp ñamu àndal ci bile procès waaye ci faatu Iba Thiam gi am nañu liberté provisoire bàyyi nañ leen ñibbi seen kër laataa nag ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ñuy xam nag fan la àtte gi di mujjee njabootu Iba Thiam ñi ngi sàkku $1 milliard ñu ndàmp leen ko gannaaw faatu gu ñaaw gu mitti gi nga xam ni seen doom doon seen yaakaar faatu na ko di Iba Thiam le quotidien ne moom kay parquet bi juróom-ñetti weeri kaso la bëgg ñu tëj ko Dame Amar ak ñamu àndal tribune yéene kaay ne réew maa ngi ak jafe-jafe mu wax naa ko ma dikkaat ci agresseur yaa ngi bëgg rey nit ñi ci waxtu couvre-feu bi daal mooy jekk ngeen ba neex a daan ñoom agresseur ñi ngi ciy doxantoo num leen safee di agressé nag ak di jël alalu askan wi yéene kaay des médias bi ne ma bul dem scandale yi du jeex ci réewum Sénégal ma may la ci benn tey division des investigations criminelles dal nañu de ci cabinet maître Sidiki Kaba bi benn nag avocat bu fa nekk la ñu daal di jàpp ci benn nag mbir boo xam ni lu toll ci fanweeri million ci suñuy koppar la daal di soxal coow li nag buñ ko lañ ba tee ba ci biir tribune yéene kaay ne ma mbir mi ay baadoo la séquñu ko de déedéet ay kilifa yu nekk ci kaw a kaw la mbir mi soxal yéene kaay des médias bi ne ma moo taxit procureur général Lansana Diaby xalaatu ci dafa jël rek avocat bi nga xam ni moom la ñu teg tuuma yépp ci ndoddam yóbbu ca kaso ba jël nag ay ordre jox ko directeur bu prison ba réew mi quotidien ne ñu waxati ci demuk Diary Sow bi donte Serigne Mbaye Thiam mi ngi ñuy xamal ne Diary Sow léegi ñu gis ko te dara du ko wokk bu soobee suñu boroom France moom réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ni 40 doomu aadama ñooy réer at bu yàlla sàkk 3 junni nag ca Paris la ñuy daal di jógee libération ne ma nga paru day lañ fa jël ci wàllu dorog yéeme na lool juróom-ñaar fukk ak juróomi kilogramme cocaïne mooy bu fort bi moom lañ fa daal di teg loxo le quotidien ne bul dem de xaaral ma wax la ne ñaq gi daal moom Macky Sall am na ci xalaat am na plan boo xam ni Macky Sall teg na ko ngir gaa yi ñaqu ci pàcc bu njëkk bi téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ci ñi Macky Sall limoon na ñooy njëkk vacciné wu daañu ñaqu fii ak njeextalu mars 2021 ñeneen ñi nag mooy sama classe gi di askan wi téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ya laataa fin mars 2022 ñoom it seenu ñaq dina noppi tribune yéene kaay ne président Macky Sall kay moo ci kaful réewu ci fi mu toll nii ñaqu rek 24 heures yéene kaay ne waxtu woowu day réewum Sénégal mi ngi ciy jafe-jafe yi lan moom moo di nag daal di tënk coronavirus bi malade yi nga xam ne am nañu wopp gi am nañu jafe-jafe ngir faj leen moo tax président Macky Sall nee na sami nañ ko yaatal ci réew mi waaye hôpitaux yeeg centre de santé yi nañ leen jébbal matériel bu tax ñu mën a gàttandu coronavirus bi l'évidence yéene kaay ne gaa yaa ngay faatu gaa yaa ngay wopp moo tax it Macky Sall boo moytuwul dina gën a taral mbir yi de boo moytuwul nag askan yépp lay jël tëj leen kenn dootul dem kenn dootul dikk moom ci boppam président Macky Sall dematul dikkatul mi ngi tëju ndax ragal a am coronavirus rek source aané am na document boo xam ne jébbal nañ ko président de la république de ngir xeex coronavirus laas yéene kaay ne couvre-feu bi lu muy jëriñ laa bëgg a xam xoolal Thiès rek tëj nañu askan wa terewul fanweer ak ñaar ci cas communautaire am nañ ko niki démb waxtu woowu réewum Sénégal moom politique baa ngi fii dox bu baax a baax Les Échos yéene kaay ne ma Pape Diop ak bokk gis-gis day waroon nañu xalaat ak Abdou Mbacké ci li mu ne day dem ca conseil constitutionnel ngir ñu gàntal dogal yu ñu jël Pape Diop ne mënta am fukki signature rek benn yi jamono ji day jaxase rek ngir gaa yi bàyyi ko xel yaay maane al business Serigne Abdou Mbacké day woona ma waaye xaatimu ma nangoo sekk député bokk gis-gis ne ma ne la dem ca conseil constitutionnel ngir amuk bës loolee lañ dul nangu le tee mooy yéene kaay daal di dikkaat ci ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu mbay mi tey jii xamle na ni Sénégal amal na million ak juróom-ñetti junniy tonnes ci gerte ci wàllu mbay mi loolee nag gaa yi ñu ngi koy weddi dëgg laam du dëgg baykat yi war nañ cee mën a wax seenu xalaat laataa loolu daal jàppaleen ni réew mi nee na FMI dëggal na li ñu ne Sénégal mi ngi jëm ci croissance su téeméer boo jël juróom 5% la Macky Sall waxoon jaa ngeen jëf mbokk yi bu leen fàtte coronavirus di jëfandikoo gel yi respecté distance 1 mètre bi booloo nañu ko wàññi bu baax a baax yendu leen a jàmm